jaajëf mbokku internet Taif Mbacke TV ba léegi ñu ngi fas yéene di àndaat ak yéen ci liggéey bi nga xamante ni mooy kay defee Touba Soro si kër si Modou Diaw bi nga xamante ni si Mountakha Mbacké Bassirou moo ko diglee ñu fas yéene ànd si liggéey bi ñu dem ba xamante ni koñ ba koñ fépp foo xamante ni nit mu ngi fa nekk si liggéey bi ñu ànd ak yéen. salaamaaleykum mais Mame Bousso ñu ngi lay ziar. soxna Mbène Diop ñu ngi lay delloo ziar. ñu ngi lay laaj li nga xamante ni moo la andi si tayum cere bi nga xamante ni ñu ngi koy def fii Touba Soro kër suñ Modou Diaw. kër sëñ Modou Diaw bi tey cere ji rek damaa ànd ak sa bàjjen ñëw ci cere ji rek tey cere mi neex na rek ñëw naa ci li ma yéen waaye fas naa yéene dutuma ko manqué ndax tey cere mi liggéeyu sëñ Touba la rek ñu bëgg ànd ak ñoom ci liggéey bi rek moom lañ ko xam cere mi fu mu ta neex da dagan. waaw maa ngi soñ sama bopp yi ñuy ñëw kay ba tey tax ànd naa ak sama jabar ñëw ci liggéey bi ak sama dëkkandoo yi ma bokk dëkk Gede lu bari ñëw na waaw ñu ñëw ci liggéey bi. liggéey bi nag ngeen ko tàmbalee def yàgg na am déet. man ñeenteel de am na ñëw naa ko. waaw yéen daal ñëw. waaw ñëw naa ci ñeenteel. ah liggéey bi moom wax dëgg yàlla cosaan ni moom fekkee ma ko moom waaye nag liñ ci gisante ko ñun moom baax na ko neex waaw. ah moom kay wax dëgg ñëpp a ngi ne gaañ añ yi dana neex dana bari kafe yeeg ndox yi dara manqué mooñ ka cere ji neex tey moom laa fi dikki waaw tey jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatulah waa daayira suñu Modou Diaw ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen def seen wàccuwaay bu baax di jiite ci nuyoo beeg siyaare bi seen Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te di ci teg suñu baay Modou Diaw di ko ñaanal ko fanam lool man te wér ndax ñu ngi woo ci lu baax baay Modou Diaw wax dëgg yàlla bañ ko xamee ba ñuy gone gu ndaw ba ñu gëj lañ ko xam waaye ci lu baax rek lañ mën sa woo waaw mbir mi nag moom yëpp Sëriñ Tuubaa la rek tàmbali am na tàmbali waa xëy suuf fu yem waaw ndaxte ñaari bëri ko genn waaw man ci sama fàttaliku ci la tàmbalee yaakaar naa booba ak léegi si keroog bañ koy commencé ñaari bëri ko genn waaw dañoo togg añ ba nag suñu kër ñëw goon tay si ko dañ ko tay booba ak tey jii nag bis bu set lay ñor waaye wàññi ko ñuy ñaanal Baye Modou Diaw nag bu baax di ko sant nag bu baax ci woo gi ñuy woo ci liggéey Sëriñ Tuubaa amuñu payam ndax wax dëgg yàlla mbir mi daal ku ne xam na ne am na fu mu tàmbali waaye fu mu yemul kenn xamul waaw loo xam ne ak ngor lañ ko daan tey mu commencé tey ñu koy commencé ngor ñu diñu def ay juróom-ñaari bëri ba tey jii mu dem ay téeméeri bëri wala téeméeri bëri lañu tegal yaakaar nañ ne daal yokkute te lu ci waay fas de yaakaar nañ ne danga ko ci am ah man ci sama bopp laa ko xam man bu wér di indaale woon naa ko fi am at moo xamante ni damaa ñëw ba ca ma mokk ñu ko bàyyi ma déglu man samay tànk day métti may faral di lekk di wër waaye boobu ak léegi si bi ma ko fasee léegi si dem bu set soo yoo xëyee dangay gën a wér waaye du ak ñu ngi sant suñu borom di ko sant nag bu baax di ko sant bu baax tant boo xam am na tàmm leneen maa bett waaye wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke li ma war a wax nit ñi ma ko waaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa Papa ñu ngi lay ziar. ñu ngi lay ñaan fàttali ñu tudd ak sant bi. waaw Dame Ndiaye Touba Mbacke. lan moo la andi si li nga xam ne sëriñ mooy tayum cere bi. waaw xanaa bëgg a liggéey sëriñ bi rek parce que naa ne sëriñ Modou Diaw ci liggéey bi rek pour ñu ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek ndax liggéey moom am na solo am solo boo xam ne ñëpp la ko di kenn ku ci nekk fi nekk war nga cee bàyyi xel baax a baax te ab soññee la baax a baax ci liggéey Sëriñ Tuubaa te it sëñ bi nii lañ ko daan defee ginnaaw nii mooy liggéey Sëriñ Tuubaa nii mooy yoonu murid di fàttaliyaat nit ñi itam doxalinu murid saa def naka la ndax boole seen bopp boole seen doole ànd liggéey Sëriñ Tuubaa naka jekk moom moo fondé woon yoon kon lii dafay fàttali toujours fondement lan mooy fondé ci liggéey yoonu murid ndax nii mooy fondement bi yoonu murid dëw ne kenn ku nekk boppam wala ku man def mbooloo dañuy ànd boole seen doole àndaloo jiital kenn mu jiitu noonu moo fondé woon yoon bi ko sëñ bi noonu mooy doxin bi kon nag lii dafay sedd xol bu baax a baax ci képp koo xam ne xam na li cosaanu doxin yoon bi boo gis li sa xol dañ sedd bu baax a baax a baax a baax ndax liggéey sëñ bi liggéey Sëñ Tuubaa moom nii rek la mooy li nga xam ne moom moo Sëñ Tuubaa fondé woon ba tax bi muy taxawal yoonu murid saadiq mu taxawaloon ko ci di laaj addiya 25 te booba bu laajoon lu ko ëpp ko jox waaye daf ko taxawaloon ci di laaj addiya 25 ñu tuddoon ko addiya murid moo doon 25 di dajale mbooloo mi ci benn béréb booba mbooloo mi kenn ko nefoon waaye dañu leen doon dajale ci benn béréb ngir que ñuy wane ne mbooloo dañu war a booloo doole seen bopp dëkk bii di Touba moo tax bi ñu fa sañcee mu woo mboolem seex fi ñu ñëw kenn ku ne mu wutal la fi pak wutal la fi kër wutal la ay def ko ay daara loolu day wane ne murit moom maanaam lii tubaab def union
fait la force loolu kon murid saadix doxin boobu lay doxee booloo gi boole seen bopp nekk benn pas-pas boobu nag moom la Baye Modou bi delloo siyaat wax dëgg yàlla moo ba mu motivé ñëpp moo waral mbooloo mi koo seen mu jóge fi rek te ñu jóge ci ay barab yi fasanti ko ñu daje fi ngi liggéey Sëriñ Tuubaa loolu nag ñoo ngi ci sant ji loolu mooy li am solo kon nag loolu moo fi indi kenn ku ci nekk ñoo ngi ciy sant baax a baax ndax nii kat moom mooy lu am solo wax dëgg yàlla yéen it nii ngeen def di lu am solo mooy tasaare liggéey sëriñ bi ne lu am solo la yéen it yàlla doole jàppale bu baax a baax ci loolu ndax loolu yëpp dafay am solo que maanaam liggéey sëñ bi moom ñëpp jàpp ci ndax sëñ bi moom la mu war a am na ko la mu war a def na ko kon nag ñuy am lu ñu war li ñu ci war kenn ko ne béy ci sa waar wax dëgg yàlla loolu rek mooy li am solo noonu leen ci yàlla baax a baax jërëjëf jaa ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen siifur seen bi nga xamante ni mooy Taif Mbacke TV ñu leen andi loon loolu nga xamante ni moo fi jot a jaar yoo xamante ni ay murid saadix ñoo ko fa ay soxna yoo xamante ni ñoo ko fi jaarale ñu fas yéene ànd ak yéen fii ba ngoon tamit di leen ñaan tamit ngeen abonné ci seen bi ndax ngeen lu ñu dugal rek ngeen mën see jot incha allah. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor abonné fii dara dootu la ci raw